bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. bokk yi nu ñëw ci jataayub ñetteel ci xadiisu ñetteel bi. xadiis bi mi ngi tàmbalee wa an abi bakra nufay ibn al-Haaris radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الزمان نك جمنا قد استدار وندلنا كهيئته نك أو ملو يوم خلق بسبنا خمين بيننا الله يلا السماوات أسمانيا والأرض أكسوسا السنة أمت 12 فكلا نيار سهرا شاي وير منها أمنة يوم 4 نينت حرم يوني هرمال 3 ñett mutawaliyaat yu doy toftaloo dul qa'da wa dul xijja wal muharram wa rajab mudar alladi ka nga xam ne bayna jumaada nekk na ci diggante jumaada wa sha'baan ak sha'baan daan ni ayu shahrin ana ban weer haada mooy bii qul naa nu wax ko allahu yàlla wa rasuluhu ak yonante ba aalamu ñu gën a xam fa sakatata mu noppi xataa danan naa ba nu njort ne annahu naka moom sa yusammihi dana ko tudde bi xayri ismihi ci lu dul aw turam. xaala mu ne alaysa dal xijja ndax du weeru dul xijja qul naa ne ko balaa an kay. xaala mu wax fa ay baladin ana ban dëkk haada mooy bii qul naa ne wax ko allahu wa rasuluhu aalam fa sakata xatta dananna annahu sa yusammihi bi xayri ismihi loolu da ko baamtuwaat. xaala mu ne alaysal balda ndax dëkk bii du Makka xul naa na wax ko bala ankay. xaala mu wax fa ayu yawmin ana ban bis haada mooy bi xul naa nu wax ko allahu wa rasuluhu aalam fa sakata xatta dananna annahu sa yusammihi bi xayri ismi. xaala mu ne alaysa yawmun naxar ndax du bisub tabaski bi xul naa nu wax ko bala ankay. xaala mu ne fa inna dimaakum naka seeni deret wa amwaalakum ak seeni alal wa araadakum ak seeni der xaraamun aji xaraam la aleykum ci yéen ka xormati yawmikum li ki xormay seen bis bi haada bi fii baladikum ci seen dëkk bi haada bi fii shahrikum ci seen weer wi haada bi wasa talqawna te xel sat ngeen a taseek rabbakum seen borom fa yasalukum te mu leen di laaj an amalikum wali seeni jëf. alaa yëg leen falaa tarjaxo bu leen dellu baax di sama gannaaw kuffaaran di ay yéefar yadribu dana dóor baadukum lenn ci yéen riqaaba baadin baati ñenn ña. alaa yëgal liy balligh na jotal ashaahidu aji teew ja alxaayiba aji fàddu ja falaxal la baada man ndax lee lenn ña nga xam ne yabluxuhu dana ko jot ay yekkoona mu nekk awaa di gën a wattu la xoo di ko ñeel min baadi man ci lenn ci ña nga xam ne samiahu dégg na ko. suma xaal topp mu wax alaa yëgal xal ballaxtu ndax jotal naa alaa yëgal xal ballaxtu ndax jotal naa qul naa nu wax ko naam waaw. xaala mu ne allahumma yow buur bi ishhad seereel. muttafaqun alayhi. xadis bii am na solo lool. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngi ko waxee woon ca xajjatul wadaa mooy aj gi nga xam ne moo ko fi mujjee fekk boobu mbooloo mi bari lool daal di taxaw daal di xutba daal di leen leeral lu bari saxaabu ko tudd Abu Bakr nag maanaam loolu mooy dàkkantilam turam mooy Nufay ibn al-Haaris moo nettali wax ji li yonent bi daa waxoon ne jamono day mooy suñu borom ba mu sàkkee asamaan ak suuf na mu tërale woon weer yi bëgg ñu toftalee noona at mii ñu nekk nii di wax nii ñëwaat na ba mel noona fekk nag caddo ga muy jaahiliya dañ daa def weer yi léegi-léegi ñu koy soppi buñ àggee ci weeru tamxarit weer woo xam ne dawuñ ci xeex ñoom buñ ci bëggee xeex nag dañ koy soppi yóbbu ko feneen ci at mi sopp yooyu mujj nag bari lool nag bañ àggee ci at mi yonent bi waxee lii mu leeral leen ne leen nag ne yàlla sësalee weer yi bis ba mu sàkkee asamaan ak suuf at mii moom melaat na mel na noona daal di leen wax ne leen am at day fukki weer la ak ñaar am na ci ñeent yoo xam ne ñooy ashhurul xurum yi
weer yi nga xam ne yàlla def leen a wormaal ñett ya ñoo toftaloo muy dul qixda dul xijja muharram. rajab nag moom daa beru moo nekk ci diggante jumaada ak shaabaan. ñeent yi mooy weeri xorom yi. ba mu waxee lii nag yonent bi da leen a laaj ne leen weer wi ñu nekk mooy wan weer. nee na ñu ne ko daal yàlla yonent bi rek xam, fekk loolu dañ koy wax rek ngir sàmmante teggin. nee na yonent bi daal di patt daal di noppi ab diir bañ yaakaar ne sax daa bëgg a soppi turu weer wi. mu ne leen ndax di weeru tabaski ñu ne ko axakay. mu daal di laajaat ne dëkk bii ñu nekk mooy ban dëkk. nee na ñu daal koy tontu rek ne ko yàlla ak yonent bi gën a xam. mu ne waat ne pat ab diir waxut bañ yaakaar ne daa bëgg soppi turu dëkk bii. mooy leen ndax dëkk bii du Màkka dëkk bi yàlla warmaal. nee na ñu ne ko axakay. mu ne waat bis bii ñu nekk mooy ban bis ñu ne ko yàlla ak yonent bi xam. mu daal di noppi waat ab diir bañ yaakaar ne daa bëgg a soppi turu bis bii. mu ne ndax bis bii du bisu tabaski bisu loj bi ñu ne ko axakay. mu ne na ngeen xam ne nag suñu borom ni mu warmaale bis bii warmaale ko dëkk bii ngeen nekk warmaale ko weer wi ñu nekk noonu la warmaale deret yi ab jullit ak alalam akub deram. nga xam ne jullit bu ne xaraam na ci yéen ngeen di tuur deretam wala ngeen di laal dara ci alalam wala ngeen di xotti ab deram di yàq ab deram. daandi kat na ngeen xam ne da ngeen dajeeg seen borom mu laaj leen li ngeen doon jëf lim leen santoon ci àdduna nu ngeen ci taxawe woon daal leen di fay kenn ku ne la nga jëf muy aw yiw muy aw safaan mu fay la ko. daandi nag bu ma fi jógee rek génn àdduna ngeen soppi ko ay yéefar doon ay yéefar nga xam ne bu ngeen waxut ni weddi naa yàlla it jëfi kéefar ngeen di jëf. mooy kopp moroom doole rek wan ko di rayante di dóorante ay baat. loolu moom maa ngi leen koy wattandikuloo bu baax bu leen ko def sama ginnaaw. daane nag yéen ñi fi teew sama wax ji na ngeen ko jottali ñi teewut ndax mën naa am koo xam ne fekkewu ko dañ koo jottali rek waaye mu gën a dégg ka nga xam ne sax moo ko jottali. loolu xam nga lu bari la. mën ngaa jottali nit dara mu gën laa dégg wax ja ëpp ak leer jële ci ay xam-xam yu bare bari yoo xam ne yow mi ko wax yow amewoo ko ci. xam ne boo xool day àgg ba ci bi fi yonent bi jugee nga xam ne tafsir yu bare ci alxuraan ak xam-xam yu bare bari ñu nekkul ay arab sax ñoo ko génne am waa Faris yeeg dëkk yooyu. moo tax Ibnu Sirin bu daa nettali xadis bi ba tolli fii rek danaan sadaqa rasulullah ndax xam ko ma xam ci lii lu bare bari. gannaaw ba yonent bi wax yi lii lépp nag daa laaj saxaaba yi ne leen hal ballaxt ndax li ma yàlla digaloon ma jottali leen ko ndax jottali naa leen ko parce que wax ñaari yoon. saxaaba yi ne ko waaw wallaay la nga war a jottali lépp jottali nga nu ko. mu daal di tàll ay loxoom jëme ko asamaan ne suñu boroom seereel ne jottali naa la nga ma digaloon ma jottali ko xeet yi day jottali naa leen ko. xadis bii nag ni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ne ñi teew nañu ko jottali ñi fi teewut da nga ci dégg ne ab jullit moom ba bis penc lu mu xam ci njàngaleem diine war na ko jottaliwaat ba njariñ la yaatu ba ay nit ba ñëpp jariñu ci. loolu lañ tuddee mashru'iyatu tabliix danga ko dégg ci xadis bi ne ab jullit war na jottalee lu baax. alhamdulillahi alkarim zil minan ala istiqaali bi furudin wa sunan. alhamdulillahi alkarim zil minan ala istiqaali bi furudin wa sunan.
لله الكريم ذي المنى